di leen sarabaax di leen ñaanal jàmm te di ko ñaan su bopp waaye ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha sa borom yàggal téewal ko barke suñu Tuubaa koo gis BLD TV mi ngi fii tey ci kër Serigne Falloum Cheikh Abdou Khadir Mbacké foofu na boo ko waxee yaakaar naa xel bari day dem ci sunu xarit bi sunu sopp bi Ibulahi Baye Fall moom la fekk fii tey ci këram kon Ibulahi dina la jox kàddu nga nuyoo ndax jamono ji xaw naa xatte ku ne xam ne te benn fan safar mur yi duñ am jot kon Ibulahi dina la jox kàddu nga nuyoo dina neex yàlla bisimilah. bisimilah asalaamaaleykum. ginnaaw ba ñu sant yàlla julli si yonent bi sunu Serigne Touba xam Rasulullah yaakaar jaay di ñaanal suñu Mountakha Mbacké mu yàgg fi lool te ànd ak wér. di ñaanal sama Serigne sama lépp sama bunt ci Serigne Touba Serigne Fallou Mbacké moom si Abdou Khadir imaamu Touba. ñaan ñu lépp lu ma am rek ginnaaw yàlla moo ñu siyaare baax a baax di bëgg ñëpp tamit. waaw. Barakallah Ibulahi Baye Fall ci nuyoo bu matale bi dinañ jëlaat suñu nuyoo sof ci suñu nuyoo ndax moo gën a matale waaye mi ngi ci internet bi di ko doxee waaye lu njëkk loolu Ibulahi Baye Fall suñu mën a wax moom mooy kan wax ñu boppam. Ibulahi Diop de taalibe Sëriñ Tuubaa gu bëgg Sëriñ Tuubaa nangul ko taalibeem. waaw ndax moom damay ne du ma dara bëgguma doon dara lu taalibe Sëriñ Tuubaa gu Sëriñ Tuubaa nangu. ndax murit lépp lu mu am rek ginnaaw yàlla Sëriñ Tuubaa la. waaw kon ñun jéem ñu doon dara lu taalibe Sëriñ Tuubaa. waaw. Barakallah Ibulahi waaye Ibulahi amul fu mu cosaanu Ibulahi fan la. waaw man Dakar Ndiaye laa dëkk Dakar. Dakar laa dëkk fa laa jàngee. jàngee naa Blaise Diagne Lamine Gueye. di sama maam Khady Gueye ñu koy wax soxna Khady Gueye moom si Abdou Khadir. daanaka moom indi ci tarbiya gi ndax moom taalibe si Abdou Khadir la woon. waaw soxna Khady Gueye moom si Abdou Khadir mu ngi indi fii ci kër gi. muy sama maam di sama lépp. noonu laay di siyaare suñu waa kër yëpp gëj a am ci 3. di siyaare sama nijaay si Ibra Sène. sama yaay mi tam Alima Meng daba ñes Bunaama Njaay Nabu Jaañ ak Góone ak képp ku nekk ci kër ga am ci rek man lay ziar di la jàpp loxo. wallaay. Barakallah Ibulahi nuyoo bi mat na waaye day mel ne waxtu yi dafa xaw a xoj jëm ci jeex mais Ibulahi phénomène bi nga xam ne mi ngi ciy TikTok bi di ko doxee lan moo ko inspiré ba mu ñëw bu ñëwee ci TikTok bi mu indi façon bi mu nga xam ne mi ngi ko doxee ci réseaux sociaux yi. waaw sëñ laaj nga man laaj bu am solo. ndax dama ne ñi nga xam ne dañuy woyoo àdduna. seeni soppe ñoo leen di jàllale di leen feeñal lu ñu def ñu feeñal leen. waaye man nit jàng du xas daf may woo sax ne ma Ibulahi dama bëgg nga jàllale ñaar laa lay fay ma ne ko jëmmi Sëriñ Tuubaa moo tax ma koy def. waaw man amul kenn koo xam ne bu la neex nga dëkk micro képp ku ma jàngale jot nga doo ma fay dara man doomu aadama yi amul leen luñ la fay. su jëmmi Sëriñ Tuubaa dong moo tax may def. waaw jëmmi Sëriñ Tuubaa donc képp ku ma si jàng. mu mën laa Sëriñ Tuubaa laa koy seetaan. waaw mais esprit bi ak ni nga génne ak TikTok bi ni mu yaatoo kenn ku ne amul wàcc loo ciy bay mais yow nga ñëw génn fii moom xalaat bi daanaka ay murit yu bëri ñoo si jàpp. murit yu bëri jàpp nañ si ku ci mel ne xale liggéey Hizbut Tarqiyyah. Seexuna Caam kuréel Touba. ndax daanaka liggéey bi bu tollee fenn fi ñun ñoo gën a doole ñoo gën a kàttanal. ndax ba may nekk wéet naa ci loolu ñun ñoo ma gën a kàttanal. ndax ñoom laa njëkk plainte. waaye seblaat mbiri Sëriñ Tuubaa képp la. waaw Sëriñ Tuubaa képp la. waaw képp koo xam ne da nga am dara mu war ko mën a jàll dama koy jàll da jëm Sëriñ Tuubaa rek a tax. lépp lu mu ci am rek ma xam ne Sëriñ Tuubaa ko dogal ci man bëgguma ci leen du ngërëm Sëriñ Tuubaa. waaw képp koo xam ne da nga am dara mu war ko mën a jàll dama koy jàll da jëm Sëriñ Tuubaa rek a tax. lépp lu mu ci am rek ma xam ne Sëriñ Tuubaa ko dogal ci man bëgguma ci leen du ngërëm Sëriñ Tuubaa. waaw. Barakallah Ibulahi ndax Ibulahi mos na ci am jafe-jafe ndax jékki-jékki gis jàngatu xasida macha allah ni ñu ko jàngee neex doonte doo mëri sax mbaa nga bokk ci yeneen yéen waaye da nga koy yëg ñu gis sa vidéo yi da nga yëg njàng mi ndax mos na benn jafe-jafe nga def ko jànkat amu ci lu ko neex mbaa leneen. waaw loolu man jafe-jafe gi may am mooy xam nga mbir yi ba ma koy def man ak yàlla yonent bi la Sëriñ Tuubaa. man dafa am loo xam ne du ma ko ragal maanaam jànkat bu ne plainte ma du ma la plainte. waaw ndax damay jàpp ne que lépp rek Sëriñ Tuubaa tax man maay dox ba am yëg-yëg plainte la defaral la man fa laa toll. waaw te ñun ñëpp ba ndax maanaam Sëriñ Tuubaa dafa neex koo xam ne lu waay def séddoo ko Sëriñ Tuubaa ndax doomu aadama yi amul leen luñ la fay. waaw fa laa nekk waaw. mel ni dañoo gis ne jàngoro xasida yi mel ni ñëpp say xarit la ñu mën ci seeti yenn tur ku mel ni Moutala Diouf mu Sëblaat Diouf du seen xarit nekk jànnato ñu dëkkandoo ak Moutala Sène ak jàngoro xasida yi rek bu ñu limee mën na jumbaa doon mata mel ni gis na ne nga jaxasoo ak ñoom benn jaxasoo ba ndax lii ngay def nii ñoo la jaxasoo ak ñoom wala amoon nga jaxasoo lu jiitu ak ñoom. waaw ñu si bëree bëri Sëriñ Tuubaa dafa maa boole nit yoo xam ne man leen di xam muy Moutala Diouf Moutala Sène jànkatu xasida yëpp rek daanaka maam Sëriñ Tuubaa ci lii la ma boole ak ñoom te àdduna saay boo xëy di xam kenn ku bees rek xamul ne que yaa ngi yokk man fa laa nekk nag te man lépp lu may def ci TikTok bi xamante ak doomu aadama yi moom ko gënal taalibe Sëriñ Tuubaa na dama bëgg taalibe Sëriñ Tuubaa
waaw fa laa nekk waaw. macha allah am na solo waaye ku ne Ibulaay ni sëñ Fallou Cheikh Abdou Khadir nga mën dañuy bëgg ne nga ndax jot nga am di nga sàcc ba def émission bi na ko Ibulaay di boole ak bu suñu soxla yooyu noonu ndax du ko boole noonu. sëñ Abdou kooku bu ma soxlaa ku soxla ñàkk. ndax booy taxawul laa woon. kooku su ma wax dafay jooy. kooku féete na ma fépp yàlla xam na ko koy waaw. barkala Ibulaay loolu am na solo waaye ku la xam na ci bëgg Sëñ Tuubaa ni ma ko waxee sànq sa vidéo di ci feeñ tey benn fan safar BLD TV seesale fii ban yëg-yëg nga am ci lool. xam nga maam li nga ma laaj nii sax dama ciy ree ndax Sëñ Tuubaa maam Sëñ Tuubaa dama gëm ni que Sëñ Tuubaa ku nekk sa xol doo am stress. waaw ku nekk sa xol day neex saa su nekk. te daa am lu maam Cerno Birahim daamal daaru féete woon muy alhamdulilah rabbil alamin te seblaat gone yi dañoo gëm Sëñ Tuubaa wóolu wuñ ko te Sëñ Tuubaa ku lu gën a ragal moo gën a xam seblaat ku wét xam sa bopp waaye borom jumaa ji la waaj ñaar dafa waxoon kii ka leen toog benn dof bi ne ko bu toogee musiba am waaw kon moo tax Sëñ Tuubaa ni ngay kontaan nii wallaay reej na moom Sëñ Tuubaa dafa neex rek. na foofu kay. Sëñ Tuubaa yëg Sëñ Tuubaa moo neex rek. waaw loolu la kay. waaw gars yi nag yóbbantu na ma Ibulaay dañuy gis jàng mi neex muy làmb poche yi rek te jox gars yi nu mu demee noonu. poche yi bënn xam naa su ma yoree naa joxe xam nga poche yi daa bënn bi su ma yoree incha allah bi naa joxe damaa yoragut rek ab laat man daal affaire yi yëfe na daal xam naa ni nga daal di xeetu est-ce que gars yi jékkuñu ma sax. bu ma yoroon naa joxe de. waaw. am na yéene dama mel ni. am naa yéene kay xam nga séeréer bi daa réer màggal Tuubaa. di laajte kër soos ñu ko doo gaafee màggal ñëpp soos nañu togg kon man daanaka foofu laa nekk daal. waaw. sa digganteeg tutubéer ñu mel ni am na fu mu tase muy jàng Cheikh Abdou waaye ñu gis sa relation ak tutubéer lépp rafet noo ko liggéeyee noonu. Sëñ Tuubaa dañuy xool de suñu biir. waaw góor waay. te comme ñu ñoo dëkk Tuubaa dañuy xool de Sëñ Tuubaa suñu biir. ndax nee nañ ku wër da nga gis. bul xool ay bu kenn. parce que ñun dañuy xëy rek jàkkaarloog jumaa ji. lépp lu ñuy def nañ ci xool Sëñ Tuubaa. lépp lu ñuy def rek nañ ci xool Sëñ Tuubaa. te xam ne lépp lu ñu am ginnaaw yàlla Sëñ Tuubaa la. bu ñu booloo doon benn di xool Sëñ Tuubaa suñu biir. lépp dana nekk jàmm. ndax lii daanaka am temps la ak jaaruwaay la rek. ndax lépp day jeex. waaw di ñaanal tamit tiktokeur goo xam ne ba muy dund ba ni muy faatoo musu wax lu ñaaw muy mbay sapar waaw mbay sapar na ko murit yëpp ñaanal na ko jullit yëpp ñaanal waaw waxtu bi ñu nekk mbay sapar na ko ñëpp ñaanal waaw seblaat barakallah Ibulaay am na solo waaye day mel ne waxtu bi xat na te ni ma ko waxee sànq safar gu dugg na murit amatuñu jot waaw te ni ko waaj waxee ci bu ko amel murit fa leer waaye murit ko amel la ngay xaar ba màggal pare dëgg la lay wax ci BLD TV BLD TV ca kaw ca kanam seblaat jóg ca kaw ca kanam waaye seblaat daa am leen loo xam daf maa ñor nag muy màggal Tuubaa gii muy ganu Sëriñ Tuubaa yi bu ñëwee màggal si maanaam affaire yi métti na lool muy chauffeur oto yi mooy ñuy vidé lépp dafa métti ndax màggal dañoo war a liggéey sëñ bi waaye ni ñuy yokkee affaire yi muy métti day métti ci gan yi métti si ñëpp waaw ndax màggal daanaka semaine la bu jàllee jàll na yaa dëkk si dëkk bi muy taximaan yeeg auto vidange yeeg ñëpp laay woo ñu fexe dimbali sëñ bi ci màggal gi ndax ñoom sëñ bi da leen boole ci màggal dañoo war a liggéey sëñ bi ci màggal gi waaye seblaat gan yi màggal si maanaam dañoo war a xam ne ay gan dañuy màggal si te buñ ñëwee màggal lekk la ñuy tëdd muy chauffeur oto yi ñëpp nañ leen jàppale jéem a woyofal paas yi ndax affaire day métti métti goo xam ne gan bu ñëw di jàmmat loolu rek moom daanaka du yoon waaw loolu daal moom gën a ñor nag ci màggal gi waaw kàddu gu mujj gi mooy BLD TV seblaat Diop ñu ngi koy ñaanal yàlla defal la jàmm ak tawféex yàlla nga noos bay lekk soos ko lay xay yàlla na xadi ko la trop yàlla na forox acteur film day sonn tëdd dee nañ dund Sëñ Tuubaa daa neex barakallah Seydina Amadou Diop moo newoon ci caméra bi ñaay ñu ngi saar mbokk yi neen ci biir kër gi yëpp di saar waa Serigne Fallou Cheikh Abdou Khadir di ko ñaanal tawféex ak tayseer Ibulaay leen àndaloon ñëpp xam ko ci TikTok bi mu ci def lu am solo kon Seydina Omar dañuy tëj ba beneen yoon de neex na yàlla incha allah rabbi baax na jërë ngeen jëf